asalaamaaleykum maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp di wax ne tey dama leen a bëggoon wan nan lañuy utiliser li ñuy wax Google Drive pour maanaam su ngeen bëggee garder seeni fichier ci internet daal. Comme ni ma ko expliqué woon ci vidéo bële passé rek Google Drive dafa nekk en liaison maanaam moo Google compte Gmail bi ñoo lëkkaloo daal. Par exemple boo amee compte Gmail rek cela veut dire que am nga compte Google Drive. léegi kon pour nga dem sa compte Google Drive da ngay connecté wu ci sa compte Gmail. Comme exemple bi ma la woon nii compte Gmail bi instant bi maa ngi connecté wu sama compte Gmail léegi bu ngeen demee ci carré bii nii tomb yem carré comme ni ma leen ko wane ci vidéo passé foofu vidéo bële passé foofu nga cliqué léegi après mu génneel la kii bi fi mu bind drive nii li mooy Google Drive quoi léegi nga cliqué foofu boo cliqué beneen fenêtre day ubbeeku léegi su beneen fenêtre ubbeekoo cela veut dire que ne comme ni ma leen waxee rek soo connecté woo sa compte Gmail rek automatiquement sa compte Google Drive day ñëw nekk fii quoi comme ni ngeen gisee nii voilà léegi instant bi nii li mooy sa compte Google Drive léegi su nekkee ne da nga bëgg a dugal benn fichier maanaam télécharger benn fichier ci boo xam ne da nga koy garder sa compte Google Drive da ngay cliquer mën nga cliquer fii ñu bind drive fii ci flèche bi nii am na fu bind nouveau dossier wala importer fichier bi foofu ngay dem noonu. bu la neexee nga fi importer fichier wala dossier mooy kii boo xam ne document boo xam ne dafa am ay fichiers yu bari quoi loolu je pense expliqué woon naa ko ci vidéo yi la passé léegi su nekkee ne ab fichier la fichier bi mën naa nekk soit son mën naa nekk image mën naa nekk genre fichier Word wala yu demee noonu wala Excel yooyu yëpp mën na ko nekk yow daal yaa xam li nga par exemple mën naa wax ne daal Google Drive mën na remplacer clé USB bi nga daan yor au lieu que nga yor clé USB nga xam ne clé USB mën naa réer wala yu demee noonu. Google Drive moom avantage mooy soo ko xasee am rek sa compte Gmail bi moom la lënkalool donc tant que sa compte Gmail yaa ngi koy mi ngi dox yaa ngi koy utiliser yow machine boo connecté wu rek da nga mën a dem accéder sa Google Drive xool fichier yi fa nekk. léegi par exemple moo wane leen benn exemple nii dama bëgg a importer benn fichier ci sama Google Drive da ngay cliquer ci importer rek après nga ñëw fii nga xool fichier bi fi nga ko denc sa ordinateur parce que fichier bi il faut mu nekk ci ordinateur bi par exemple ni man fii benn fichier bu nekk ci bureau bi ma bindee ko test ma di ko wooyee test. moom laay jëm a dugal fii voilà test moo nekk nii léegi ma importé gis nga ni importation moo gis nga ni mu def importation terminée fichier bi ma partagé léegi moo nekk nii ci Google Drive moo nekk nii gis nga ni test moom moo nekk nii voilà loolu mooy léegi fichier par exemple bu nekk da nga yor ay image par exemple image yu am solo yoo garder wala ay son yoo xam ne da nga ko garder mu amal la solo yooyu yëpp loo yor rek mën nga ko fi denc mais nag attention dafa am benn limite bu ñu la jox ci sa Google Drive par exemple mënoo fee denc lu ëpp 15 giga cela veut dire que li nga denc ci fichier lépp quantité bi bu ëppee 15 giga maanaam espace bi day fees gis nga toujours moom de Google daf lay wax ñaata nga utiliser gun pour l'instant par exemple boo xoolee fi man maa ngi utiliser gun 20 mots laa utiliser gun tandis que 15 giga moom lañ ma autorisé fii voilà loolu na ngeen ko bàyyi xel quoi kon cela veut dire que ne yenn son yi par exemple wala yenn fichier yu xam ne dafa am volume yooyu su ngeen ko ci defee su yàggee affaire day fees quoi kon nag dama leen conseil ngeen def ci document yi nga xam ne xëy na taxu leen am volume noonu te amal na leen njëriñ quoi parce que comme ni ma leen waxee rek avantage mooy yow machine boo connecté wu rek mën nga faa dem xool sa Google Drive xool fichier yi fa nekk. en même temps tamit am na beneen fonctionnalité boo xam ne mi ngi ci Google Drive maanaam cela veut dire que même sa machine bu amul application Microsoft Word wala application Excel mën nga dem ci Google Drive nga éditer fa benn document Word wala Excel wala lu mel ne PowerPoint yooyu yëpp am na ci par exemple boo ñëwee fii ni bind Google Doc cela veut dire que mooy comme genre Microsoft Word la rek application mel noonu la boo fa cliquer noonu gis nga daf lay ubbilaat beneen fenêtre bu la ubbilee beneen fenêtre après mu ñëw daf lay ubbil kii bi comme genre application Word bu Microsoft bi nga xam ne fii mën ngaa tapé lu la neex voilà xam nañ ko may tuuti mu jël temps léegi document bi mën nga ko jox titre quoi da ngay jox document bi titre par exemple mën nga def fii ne un test par exemple un test voilà gis nga ni document bi il faut nga jox ko titre ba pare boo joxee titre rek léegi boo ñëwee fii mën ngaa commencer taper comprendre te automatiquement ngay taper rek moom mi ngi koy enregistrer ci Google Drive gis nga ni enregistrer dans Drive nga xam ne lii déjà soo fermer affaire bi rek
soo ko fermer automatiquement day enregistré wu ci Google Drive soo ko fermer automatiquement day enregistré wu ci Google Drive gis nga nii moom moo nekk nii un test gis nga ko nii un test gis nga document bi moo nekk nii automatiquement day enregistré wu comme ça moom soxlawul ngay bës enregistré automatiquement li nga defar ba pare affaire ba dossier bi léegi su ma ko bëggoon ubbiwaat da ngay cliquer fii rek gis nga nii boo cliquer automatiquement dossier bi day ñëwaat dossier bi nga xam ne nii moom laa doon kii gis nga nii day ñëwaat nga xam ne mën nga continuer waat di ko modifier defaat di éditer yu demee noonu loolu daal astuce la bu ndaw boo xam ne dama ne woon naa leen ko waxaale pour képp koo xam ne sa machine amul par exemple application Word Microsoft Word wala application Excel mën nga utiliser sa Google Drive pour dem pour maanaam genre créer sa benn document quoi loolu laa ne woon naa leen ko waxaale comme xam na xëy na ñu bari xamuñu ko di wax ne daal Google Drive lu am solo la mën ngeen ko utiliser comme ni ma ko waxee rek pour garder seeni fichier bu ko defee maanaam fu ngeen nekk rek bu ngeen amee connexion internet ak machine bu mën di doon bu ngeen duggee seen compte Gmail rek di ngeen mën a am accès ci seeni fichier loolu laa ne woon naa leen ko indil comme information di leen jaajëfal yi ñëpp baax na wasalaam